salaamaaleykum sama gaay ma ñëw àggale leen surtout vidéo dem bi ñu wax leen ci nag lu garaaw. gis ngeen mairie Fass Mbaw bi mu fi laqee yéen a ngi koy fàttaliku bi mairie Fass Mbaw bi laqee ñuy naan dafa laq jàppal bàyyil ma wax leen dil nag bu garaaw bu amoon. xam ngeen les années 2020 2021 2022 2023 xam nga nu gars yi def ba 2023 bi di jot jëm 2024 ñu xam ne affaire yi te mu jaxasoo ñu ni mairie bi dafa laq. mairie bi mu laqee parce que seen dil bi dafa demoon ba commencé bëgg a bloqué ñu ni mairie bi dafa laq léegi gars yi naan kayit yi réer naa kayit yi réerul. dafa am koo xamante ni mairie Fass Mbaw la nekk mairie Fass Mbaw la nekk def dil gaal yi ngeen doon dégg gaal yee ngi dem ñuy naan sénégalais ngi dee est-ce que xam ngeen leen tey gis naa ñu toog jàkkaarloo naan wéy gaal yi dem ñii dem jàppal baal ak yooyu est-ce que gaal yi am na gaal yu dem yoo xamante ni tuuti sénégalais ci nekk tuuti li ci des yëpp ay étranger lañu. étranger yi dañuy ñëw déparé Sénégal dem wàcc Espagne wala wàcc France wala wàcc Italie bu nu wàccee Fass Mbaw am na ku fa nekkoon ku doon def dil Fass Mbaw ak yeneen mairie naa leen wax lépp tey ngeen xam seen kayit yi ñu ngi koy sàcc ñu ko ak nan la étranger di amee kayit. ma jox leen ci benn indice mairie Fass Mbaw fa gars yi wàccee bu gars yi jugee foofu ba dem da am koo xamante ni mooy recevoir gars yi fële aéroport am étranger yoo xamante ni sax ñoom ñi ngi France ba pare dugg noonu jaar ci gaal bi France wala Italie wala Espagne day am ku ne foofu ni boo ma joxee xaalis ma lijjanti la kayit nga def exil politique nga yónnee xaalis Dakar ñu jël kayitu sénégalais jaay la ko envoyé ko ambassade Milan. waa Milan ngi may dégg ambassade bi 2020 2021 2022 2023 2024 dil bi ñu def ñu bëri laa la wax ni burkinabé malien surtout ak guinéen koo ci laaj foo dëkk mun la Fass Mbaw autorités yi yéen laay waxal dem leen ngeen vérifier indice laa leen jox ambassade Milan ñoo leen di defal nationalité dil la dil te boo yaa gis ku jugee France dem Italie am ku lay recevoir yóbbu la boo àggee ñoom ñiy liggéey seen biir defaral la sa nationalité nga déposé séjour ni exil politique nga yor nationalité sénégalaise. léegi yow léegi bu dee malien nga doo wàcc Sénégal ndax boo wàccee Sénégal dañ naan yow yaa ngi daw dëkk boobu ba pare ñu delluwaat fa bëgg a dugaat suñu dëkk kon yow sa exil politique bi da nga doon kàcc. léegi comme malien laa léegi Mali laay wàcc direct jaratul may wàcc Sénégal ndax Sénégal laa déclaré exil politique ndax ñoo kan nationalité fa laa ko am. Guinée yi pareil. léegi boo wàccee ak Mali bu la neexee ñëw duggaat Sénégal ndànk sans pression def li ngay def bu la neexee dugg si léegi booy départ demaat Mali départ dem ndax yow yor nga këyitu Sénégal. ambassade Milan AC bu Sénégal ñooy def deal bi en complicité avec certains gendarmes ba ci passeport laa lay tegal nii. am na koo xamante ni dafa toog benn restaurant ay Maliens jóge France fekk ko fa moom mu doon defari passeport ambassade Milan Maliens yi di ko laaj. ñu ko après dañu war a dem ambassade bi muy naxataan ak ñoom gars yi ni ko non suñu passeport la ñuy jëli xamuñ sax yu koy président Sénégal boo leen ko laajee mais xamuñu woon nag ndax kooku sénégalais bu xam dara la mbaa dara ñëw expliqué ko ni ko Fass Mbaw la ñu defalee suñu këyit après ba ñu ñëwee ci bateau bi ñu jógee France nii ñëw dañu war a dem ñu defal ñu suñu passeport dañuy delluwaat France. gis ngeen sénégalais yi ni naa la le malheur des sénégalais ce sont les sénégalais y a des sénégalais yoo xamante ni mérité ñu liggéey ci administratif ci administration bi. c'est des maudits Sénégal lu fa yàq ñoo ko yàq xaalis dafa lëmbe parce que yaa ba pare vidéo publicité bi groupe bu Tahirou Sarr bi def mouvement bi gis ngeen ko yéen ñëpp laa wax ñu perte seen carte seen i kayit dem leen ngeen enregistré ci numéro boobu xam nga nu liggéey bi di demee bu ngeen ko fa yóbboo ba mu am nombre bi nga xamante ni romb na ay 50 000 sénégalais sax yu perte seen i kayit max leen ko tey ngeen dégg ko 50 000 sénégalais di dem bu ñu rassemblé ñëpp avocat lay wut avocat boo xamante ni day déposer papier yëpp en justice ku nekk dinañu dem xool sa kayit kan moo ko yor ban tur la ñu dem seeti ji kooku wala ñu jàpp ko indi ni ko yow foo jëlee sa kayit bi ak kañ nga ko am ak ku la ko defal mairie bu ci takk wala ay daaf takk ci wala police gendarme ku ci mëntati takk tu vas répondre à tes actes à la police amul sax pitié
kayitu dëkk kenn du ko fowee kayitu dëkk c'est comme le drapeau d'un pays amul ku koy fowee ñëpp ñu dugg ci dël yu salté jël suñu kayitu dëkk di ko jaay te loolu moo gën a dangereux li ngeen doon naan nguuru ay Macky Sall am na ñu rax voilà ñu rax ñëpp yéen a leen ci dugal et on verra ça am na tey ku toog naan gaal yi dem il n'a qu'à aller se faire voir waa ji toogoon jàkkaarloo benn scénario bu ndaw laa seetaan rek avancé ñi fi nekkoon moom ci nguur gi ñoo war a tëj seen gémmiñ ils n'ont rien à dire xam nga lan la ñu soxla opposition bu bees tàq ñëw taxaw jàkkaarloo ay Diomaye Faye mais yéen ñi fi nekkoon moom vous n'avez rien à dire fermez votre grande gueule ba ñu paree seen i dossier yéen waroo leen sax wax Sénégal yéen a raw sax janax ci àll ñi fi ne nag man Pastef laa bokk ma waxaat leen ko Pastef laa ne fa laa bokk Tahirou Sarr je le supporte ak mouvement bi muy def nii dem jëli seen i kayit man j'ai mes papiers man vacance mën naa jaani dem français di njaboot yi pare ñëw Sénégal ñëwaat Émirats dem alhamdulilah mais je suis pas heureux tant que gisuma sénégalais bu nekk à l'aise ku bëgg a lekk tant que ñëpp nekkandoo ñu à l'aise mënul nekk gaa mais là 90% tranquille liggéey di fayee ko sax xam ne say besoin yaa ngi koy lijjanti tant que amul on n'aura jamais la paix tant que ñenn ñee ngi am ñenn ñu duñu am frustration bi du jóge Sénégal abadan daay man lii man maa leen ko wax bu dee nag ku yor sa affaire baax na rek nga ne bon je m'en fiche c'est fini ñooñu ñooy les plus grands hypocrites naafeq ñi gën a yées a ngi noonu ci àdduna man sama affaire baax na rek jeex na sa affaire baax na est-ce que da ngaa gën ki affaire am baaxul tu dois être un musulman xam ne da ngay deey wallaay du ma jug ci digga répété seeni jëf wallaay dina leen ko tegal seen kanam ñi def trafic yii ak li taal mairie Fass Mbao war ngeen ci def enquête xool ndax du ay dil ndax après si la ñu bëri gaal yi mel ni ay sabar bu tas di dem kayitu sénégalais yu bëri ñu jaay noonu ko xool leen Fass Mbao dem leen ngeen xool ñaata nit dafa perte seen i kayit ñaata nit léegi ñoo bëgg a déposer seen kayit ñu leen naan amatoo leen fi kayit dem leen xooli maa leen défier commentaire yi ngi fi nag dem leen ngeen xool ambassade bu Milan ngeen def audit bu dëgër këj xool ñaata nit lañ fa jox ay nationalité def rek passeport bu dee sax dinañ ko enregistré seen registre foofu parce que dil la te tëdd foofu rek Dakar rek Louga Diourbel Thiès partout la ñuy jaayee kayit yi Kolda Fatick partout mais bu ñu recensé ba déposé ko te nguuru Sénégal ministre de l'intérieur le général Jean-Baptiste Tine grand respect mais ñi ngi lay ñaan nga def ci audit ak enquête bu am doole képp ku ni sama kayit dafa réer ñu xool kan moo yor sa kayit ngeen xool ban nationalité la di ngeen xool tax fii la juddóom déet et di ngeen xool fan la juddoo te xam ngeen nan ngeen di enquêté ba jàpp ko xam ne kii lii en cours de route lan ko joxee ñi leen ko jox ñoom ñëpp on doit les mettre en prison ces connards traîtres là qui sont en train de trahir leur peuple c'est ça trahir ton peuple trahir ce peuple peine de mort lan la war def dan la war a rey parce que baaxoo yow boo mënoon complot sax ay dëkk pour ndërmeel sa dëkk di nga ko def parce que lii trahison la gars yi dafa neexul ci xol émirat laa nekk nappi say 99 000 maam juddoo temps yenante ba léegi doo émirati doo am seen kayit xalaatoo ko sax amoo sax fit dem naan kan moo mën a wutal seen kayit fooy jaar fan xalaatoo ko c'est daam loo xamante ne da nga ko dul sax xalaat ba kay sañ Sénégal nag lu neex waay def loolu moo war a jeex Sénégal te ñun ñoo ko fiy dindee wasalaam gars yi